mooy nga settantal li ngay def ndax mën nga ci am bàkkaar wala ndax mën nga ci am yiw bu ca des mooy nga xamal luy laab ak lan moo waral ngay laablu ak lan mooy sobe loolu dañ ko war a xamle bu baax ndax sobe moom ci biir lay génne salte moo nekk ci biti sobe maniwu xayta wala nga sunguwaay nga tuur ndox wala tëtt wala tret yu demee noonu yooyu mooy sobe yooyu nag ndox kese maanaam moo koy setal loolu nag boo ko xamalee jaam bi ñëwal ko ci setal ci wàllu liggéey ndax liggéey dafa am ñaari bunt dafa am koo xam ne ci sobe day liggéey ak koo xam ne liggéeyul ci loolu ñoom ñaar bokkuñu nu ñuy waaje seen diine pour pratiquer ko lu mel ni julli jàng alquran ak jaamu yàlla bu mën a doon nga daal gis ni kon ak doxalin bu dagan waaw doxalin bu dagan loolu la incha allah ba ci des nag mooy koo xam ni da ngeen a bokk yoon wi te waru leen a ànd jaamu yàlla kan moo ci jiitu maanaam mooy ki ñuy wax musrik nag moom day nekk ci diine wala mu jàng ba ne ar wala ñu waar ko ba mu waaru waaye ànd ak di bokkaale boromam fas yéene cee lan ba keroog muy dee nga xam ne nangoo dellu gannaaw kooku nag ni muy tëlee ci boromam day mel ni portal bu abonné am crédit wante amul réseau kooku moom noonu lay mel jaamu yàlla boobu noonu lay mel day mel ni portal boo xam ne daal ni ma la ko mën a misaale dafay abonné am crédit waaye amul réseau maanaam tuub nga jàng nga waaye nag da ngay bokkaale sa borom boo ci nekkoon ak jaamu yàlla boo mën a def du mën a jàll ngir baatu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin yow rek la ñuy jaamu yow rek la ñuy sàkku ndimbal bu dee wax jooju lu wér la yàlla moo lay teg ci yoonu siraatal mustaqiim nga daal di gis ne kon yii boo bëggee defar jaamu yàlla bi ngir mu nekk jullit maanaam yii ngay def ay leeral ci bopp bi loolu mooy li am nga daal di gis ni kon nag am na keneen koo xam ni moom la ñuy wax muslimu musrik moom day nekk muslim boo xam ne day maslaa digganteem ak musrik yi loolu la incha allah ànd ak ñoom di jaamu yàlla ànd ak ñoom di maylante ànd ak ñoom daal ci jaamu yàlla ci gàttal jaamu yàlla nag dafa bëri ay variété bëri ay façon loolu la incha allah ànd ak moom di jaamu yàlla loolu nag dafa araam ndax ki nga xam nga ni moom bokkaalekat la wala njëfarkat la ngay nangu mu lay jiite wala ngeen di bokk ay sàpp di julli kooku da ngay weddi aaya 193 bu nekk suratul baqara wa qatilu hatta la takuna fitnatun wa yakuna diinu lillah fa in taxawu fala udwana illa ala zalimin moom aaya boobu lay weddi alquran nag boo ci weddee benn aaya rek weddi nga alquran yëpp da ngay daanu ci kufru loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk waaleykum salaam wa rahmatulah Cheikh Aliou loolu la incha allah alhamdulilah benn aaya rek boo ko weddee ci alquran maanaam weddi nga alquran lépp xam nga lu waral loolu alquran dafa mel ni jëmm ci taxaw jëmm ji nag boo jëloon baaraam bi gën a tuuti nga ñëw képp ko ci étau seere ba mu dëgër borom fa la lay xaar de walaay bu def ren alquran noonu la mel moo tax yàlla mu ne jëlal lépp wala nga bàyyi lépp mu ngi noonu incha allah waaye gëm li bàyyi li doo jàll doo jàll loolu moo tax mu jar a leeral loolu mooy li nga am moo ci nekk muslimu muslim mooy borom ñaari tur yi moo gën a gis nga est-ce que xam nga ni ñoom booy seet ñoom bëri nañu lool muslim yi bëri nañu waaye muslimu muslim bëri na lool jaamu yàlla la boo xam ni da ngay dégg mu ne du ma takk gàllank du ma dem ci ay xàmb du ma laal saafara du ma def adab waaye nag kii takk gàllank moom day maslaa seen diggante ñoom ñaar ba kooku sa yenn saa yi dana koy jiite ñuy maylante ay doom ànd di jaamu yàlla kooku nag yow weddi nga alquran ndax alquran dafa am aaya boo xam ne dafa ñëw ci nga tàggoo ak kooku mooy aaya 193 bi nekk suratul baqara wa qatilhum hatta laa takuna fitnatun wa yakuna diinu lillah fa in taxaw fala udwana illa ala zalimin aaya boobu ngay weddi daanu ci kooku loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk waaye bu dee musrik bi moom jumtuwaay yi muy yor parce que musrik il faut nga nekk ci biir diine waaw musrik yéefar moom ci biti ngay nekk naafeq mën ngaa nekk ci biti rambaaj mën ngaa nekk ci biti si at na ins mën nga nekk ci biti awliya seytaan mën nga nekk ci biti dégg nga de waaye musrik moom ci biir diine lay nekk moom il faut nga ànd ak yor ko di bokkaale sa borom fetteerlu soog a nekk musrik ñeneen ñi moom mën nañoo nekk ci yeneen groupe fekk duñ sax jullit waaw fekk sax duñu jullit parce que naafeq mën na bañ a nekk jullit rambaaj mën na bañ a nekk jullit si at na ins mën na bañ a nekk jullit awliya seytaan mën na bañ a nekk jullit dégg nga
waaye musrik moom moo tax yàlla indil ko aaya direct xam nga booy seet yàlla amul fenn fu mu signalé ci ne na nga xàjjaatle ko ak naafeq bi wala rambaat bi wala saataniste parce que ñooñu boo tàggalikoo ak musrik bi rek tàggoo ak ñoom booy tàggoo ak musrik bi rek daal di tàggoo ak naafeq yi parce que muslim du nekk naafeq muslim du nekk rambaat muslim du nekk saataniste muslim du nekk awliya seytaan muslim du gumba taxlu muslim du fooye xelam muslim du nekk borom ñaari tur du wér ci diineem du lekk riba du nekk sàcc du métier wa fay yi gàllankoor farata moom en tant que muslim léegi nag moo tax yàlla mu daal di viser waa ji nga xam ni moom mooy ëmb ñëpp parce que muslim yi ñoom ñoo ëmb naafeq yi ñoom ñoo ëmb rambaat yi ñoom ñoo ëmb saatal insi yi ñoom ñoo ëmb awliya seytaan yi ñoom ñoo ëmb ñu gumba texlu ñoo ëmb dof yi ñu réer seen diine borom ñaari tur yi lekkatu riba ak sàcc ak ñi métier wa fay yi gàllankoor farata maanaam tey musrik yi ñoo leen denc moo tax yàlla visé musrik yi direct ne la tàggool ak ñoom boo tàggoo ak musrik yi rek da ngay tàggoo ak ñële amul benn werante waaw boo tàggoo ak musrik yi rek parce que musrik yi ñoom ñoo yóbbaale ñële ndax seen i groupe la ñuy nekk